salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world, وينينا في الدنيا يمرك يدارو ندنا فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Sangi baax yi safoo di seetaan seen chaîne Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaan mbégte ak contentement toogaat fii ci seen jotaayu bi ñuy faral di ànd ak yéen moo xam ci thème yi dellu ci wàllu diine la wala yi dellu ci wàllu actualité mu mel ni ñu nuyu ñi seetaan ñépp moo xam ci biir réew mi wala ci biti réew mi nuyu nañu leen ziyaar nañu leen. ci waxtaan bi passé ñoo ngi woon ci juróom-ñaari miimun yi nga xam ni bari na sëy bu tas te fekk na moo ko tas. loolu duñ ci dellu siwaat waaye ci jeexantalu waxtaan bi dañ leen waxoon ni dinañu andi li nga xam ni gaaf la ci góor ci néegu sëy ak li nga xam ni gaaf la ci jigéen ci néegu sëy. gars yi am na góor ñoo nga xam ni dañoo am gaaf. gaafu góor ñett rekk la. bu njëkk bi mooy góor gu ragal. gars yi ragal gaaf la ci góor. góor goo nga xam ni lu yëngu nga yuuxu. gars yi loolu gaaf la ci góor. képp ku ko seetlu ci sa bopp gaawal nga dem faj ko te xam ni góor wala ragal. bu ñaareel bi mooy gaaf la ci góor gaaw a yuuxu. gaa yi góor warul gaaw a yuuxu ndax kuy gaaw a yuuxu mënoo régler dara. kon ku yëg ci yow ni tàppet nga ba lu yëngu nga yuuxu war ngaa seetaat sa bopp. ñetteel bi gaa yi mooy gaaw a daw. góor goo nga xam ni lu yëngu nga départ loolu moom gaaf la tamit ci góor. kon jëlal ma waxaatal la ko yéen soxna yi ma sargal leen sax ndax mois de mars bi moom seen weer la waaye daal maa ngi leen di bàyyiloo xel ni leen gépp góor gu ngeen seetlu ni ñetti jikko yi dajale ci moom bàyyi boo ngeen moytu ko. te mooy góor gu ragal gaaw a yuuxu gaaw a daw. loolu daal góor gu ngeen ko gis ci moom bàyyi boo ngeen moytu ko. bu dee jigéen nag dafa am juróom yoo nga xam ni gaaf la ci jigéen. moo tax yow góor jigéen goo ko seetlu ci moom bàyyi boo nga moytu ko. bu njëkk bi mooy ban mooy jigéen goo nga xam ni bët bi dafa wow. bët bu wow gaaf la ci jigéen. gaa yi lan mooy bët bu wow mooy jigéen boo nga xam ni lépp lu bëtam tege suba ba ngoon jot balaa am jàmm da koo am
loolu de jigéen boo ko yëg ci moom baye boo nga moytu ko te xam ni loolu gàkk-gàkk la gaaf la ci jigéen. bu ñaari bi mooy ban mooy jigéen joo nga xam ni bët bi day warangi ko gars yi bët bi warangi ko mooy lan loolu gaaf la ci jigéen. mooy jigéen joo nga xam ni fu mu dem lu mu fa gis balaa am jàmm da ko am. lu tax ndax jigéen jooju bis bu nekk mu am ak jëkkëram problème. armuwaalu diw ba na mu mel, diw gis nga coiffeuse am, diw gis nga chaise ya nekk këram, diw gis nga otom ba, diw cheveux lay takk, diw nangam diw nangam diw nangam. jigéen bu mel noonu nga xam ne bët bi day warangi ko te lu bëtam tege suba ba ngoon jot balaa am jàmm da koo am, loolu day gaaf la ci jigéen. bu ñetteel bi mooy ban mooy jigéen joo nga xam ni foo ko fekk mu ni foññaaral jël kanam gi yóbbu ko ba da ngay yaakaar ni lii muusal bu jëm àllaaxira la, loolu day gaaf la ci jigéen. jigéen day am jàmm. jigéen foo ko fekk kanamam dafa war a leer, foo ko fekk dafa war di muuñ, foo ko fekk dafa war di ree, waaye ñàkk fayda du ko lal. waaye jigéen joo nga xam ne wat na ci yàlla ni saa boo ko ne jàkk danaan foññaaral ba da ngay yaakaar ni kii kanam gi muusal bu jëm àllaaxira la, loolu day gaaf la ci jigéen. jigéen ju ni foññaaral ni foññu. ñeenteel bi mooy ban mooy jigéen joo nga xam ni dañu moññu, jigéen ju ni moññaaral, loolu tamit gaaf la ci jigéen. gars yi moññaaral mooy lan? mooy jigéen joo nga xam ni maanaam aw ay kaay xeex moo ko gënal kaay lekk. jigéen joo nga xam ni boo nekkee moom day mel ni ci jahannama nga nekk. jigéen joo nga xam ni boo nekkee moom ci stress ngay dund ndax moññaaralam, loolu day gaaf la ci jigéen. jigéen joo nga xam ni boo ñëwee sax di seet boroom këram boo ci xisee ba jàkkaarloog moom rek say tànk damm ba dootoo wax sa soxla, loolu gaa yi gaaf la ci jigéen. bu juróomeel bi mooy ban mooy li ñuy tuddee yàccaaral. jigéen ju ni yàccaaral, jigéen ju jéemu dara, loolu tamit gaaf la ci jigéen. kon jël jigéen joo nga xam ni bët bi day warangi ko ba pare teg ci bët bi wow, ba pare teg ci mu ni foññu ni moññu ni yàcc. jigéen jooju de gaa yi kooku daal moom gaaf la ci jigéen. fi may jeexale nag suñu baay bu baax ndeysaan, damay dégg ci imam Samba Diop muy wax bu am solo. nee na amoon na suñu baay boo nga xam ni boo musaan ñëw di ko ñaan si soxna day génne ñaari tàngal menthe fraîche sex benn bi jox la benn bi di waxtaan ak yow. waaye nee na waxtu wu mu dégge nga yéey tàngal bi mun la jugal nga dem te xam ni fii doo fi am jabar. nga ni ko lu tax mu ni ku mënta muñalub tàngal ab tàngal ku ko mënta muñal ba doo ko sàqani kooka bu ne mën naa muñal jigéen waxul dëgg. jàngit bu am solo ngoog. waaye jigéen itam
bokku na ci gaafam mooy jigéen joo nga xam ni du la romb mukk ba nga sentir ni kii la romb jigéen la loolu tamit du jikko jigéen saa bu la rombee war naa am xet gu neex gu mu bàyyi suñu baay ba de ndaw sa dafa ñëw ci moom ni ko sama jëkkër dama xëy rek mun ma jël say bagage nga dem seen kër te yëguma lu ma ko def baay ba ni ko bàyyil ba suba nga dellu siwaat laata suba jot moom góor gi mu woo ñaari silmaxa ñoo nga xam ne duñu gis taxawloo leen ci buntu kër gi daldi woolu ndaw si ñëw romb ñaari silmaxa yi dugg ci biir góor gi ni ko ñëw nga mu ni ko waaw bu ci kanamee nga dellu siwaat soxna si génnaat rombaat ñaari silmaxa yi bi mu demee góor gi woo ñaari silmaxa yi ba ñu ñëw mu ni leen bi ngeen taxawee amul ku leen romb ñaari soxna yi ni ko kay mu ni ko ki leen romb góor la wala jigéen silmaxa yi ni ko yëg nañ ni am na ko romb waaye wax dëgg yàlla xamuñu góor la xamuñu jigéen la mu ni leen baax na dem leen góor gi woowaat ñaari silmaxa yi woowaat soxna si ba mu ñëw ni ko yaa tooñ sa jëkkër mu ni ko lu tax papa mu ni ko ndax jigéen fu mu romb war naa bàyyi xet gu neex gu ni xàmmee ni góor a romb wala jigéen a romb mu ni ko ndax ñi nga romboon ay silmaxa lan ñàkk a defaru ak ñàkk a xeeñ lu neex moo tax sa jëkkër fase la waxtaanaat ak jëkkër ci ni ko soo demee del defaru waaye ba mu commencé defaru rek la affaire ba marche kon loolu tamit tabarkal la gaaf la ci jigéen kon ma teg foofu nag sama baaraam ñu war a waxtaane waat ci waxtaan bii di ñëw jigéen ñi nga xam ni yow góor soo jógee pour takki jabar jigéen ñii may bëgg a tudd foo leen fekk bàyyi leen fa waaye tamit waxaale yow jigéen soo dee wuti jëkkër ju baax góor ñii may bëgg a tudd foo leen romb bàyyi leen fa kon ñu teg foofu suñu baaraam ba waxtaan bii di ñëw insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot